gisee da lay delloo ci yàlla atte bu mu mënta doon nag waxuma atte islamique parce que atte islamique sax mën nañ ne foofu da ngay appliquer Coran bi wala charia bi loolu moom faw donc nga delloo ci yàlla mais atte ni ma ko expliquer nii en tant que processus am na noo koy xoolee da lay delloo ci yàlla ci naka la lay delloo ci yàlla benn bi mooy da lay delloo ci yàlla parce que daf lay fàttali que yow ki ngay àtt nii wala ki ñuy àtt nii li ñu koy def loolu bés dina ñëw yooyu ñu defoo xam nga dañuy wax ni ci mbindeef yëpp nit rek moom moo am conscience que dina génn àddina dina dee les animaux ñu ngi dund mais amuñu conscience boobu mais ñun jullit yi te même suñu mbokk chrétiens yi non seulement xam nañ ne dañuy dee mais xam nañ ne bés dina ñëw ñu àtt ñu donc loolu dafa bokk ci suñu condition humaine dañuy judd dañuy màggat dañuy dund dañuy génn àddina bés dina ñëw ñu àtt ñu loolu dafa bokk ci suñu croyance donc àtte bi misaal la boo xoolee àtte surtout procès criminel ni ñu ko organisé misaal la ci ñun loolu ñuy xaar foofu yomal xeex te loolu boo xoolee nga lire yenn passage alxuraan méngale ko ak li ñuy dund fii ci procès criminel da ngay gis ni passage yu bëri daf lay delloo ci li ñu nar a xew ëllëg te ñun boo foofu ñun war ko nekk des personnes à juger fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura ki nga xam ne dañ koo àtte jox ko mu nar koo jox téeréem ci loxo droite àtte ko àtte bu yomb mu war a dem àjjana day kontaan xar kanamam leer mu dellu ci njabootam donc ñaari réaction yi ñoo fay nekk donc lii mooy wan ni premier donc boo xoolee àtte procès criminel bu temps boo ko xoolee dalay delloo ci yow sa condition humaine nekk man kat lii misaal la ci nar a xew ëllëg sauf que dafay am changement d'acteur parce que fii moom da ngay nekk juge fële da ngay nekk jugé wala fii da ngay nekk spectateur di seetaan wala nga nekk moo koy avocat fële moom ñëpp dañuy nekk ay personnes à juger kenn mooy nekk fële mooy suñu borom. Imaam wax na fi léegi alaysa Allahu bi ahkamil hakimin xam nga loolu ñëpp daanaka mën naa ne amul benn politicien sax boo xamul léegi aaya boobu ñëpp a koy wax. gis naa ne au moins parce que am na yeneen raison mais au moins gis naa am na 3 remarques yu ma gis yoo xam ni ci li ñuy dund par rapport ak ñun juge yi day wane ni dëgg yàlla mooy ahkamul hakimin benn bi mooy suñu borom moom lépp la fekkee ñun dañuy àtte li ñu fekkewul dañoo xaw a dëgër fi sax moo tax ñu àtte li ñu fekkewul mais suñu borom moom lépp la fekkee wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fi nee na am benn situation bi ngeen mën a nekk moo xam da ngeen jàng alquran moo xam da ngeen di nekk ci leneen moo xam da ngeen nekk tey comme conférence lu dul ni man nekk naa foofu fi moment bi ngeen koy nekk maa ngi fa donc moom il est déjà témoin de toute chose loolu rek doyoon na pour mu mën a nekk ahkamul hakimin parce que fekkee na lépp mu ko nettaliwu ñun dañuy nettali rek te ki ñuy nettali sax mën na bañ a wax dëgg wa inna alaykum la hafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun donc lu ngay def lu nekk mu ngi koy enregistré en temps réel mu koy enregistré li ngay wax lu nekk tamit ñu ngi koy enregistré en temps réel maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid donc li ngay def ñu ngi koy enregistré li ngay wax ñu ngi koy enregistré al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun loxo yi dinañ fekkee dinañ wax lu ñu doon def tànk yi wax lu ñu doon def ainsi de suite ba ci suuf si sax day nettali lu xewoon ci kaw donc voilà 3 raisons yu wane ni yàlla dëgg-dëgg moom mooy ahkamul hakimin procès bi am na noo bët yoo koy xoolee daf lay delloo ci suñu borom delloo suñu borom parce que daf la ñuy fàttali ñun suñu condition humaine dañoo war a juger ëllëg delloo ñu
si borom suñu borom aussi parce que def ñuy gën a leeral màggaayu ak xeerañu suñu borom ñu xam ni que moom mooy dëgg ahkamul xaakimi. beneen fànn bi pour dimension spirituelle bi mooy deuxième partie bi mooy suñu ngëm-ngëm ñu dafay am jeexital ci ni ñuy àtte fi wala bon mën nañu dimbali ba ñu mën a àtte bu mucc ayib. xam nga àtte dafa nekk benn activité bu spéciale parce que boo nekkee maçon wala nga nekk footballeur wala nga nekk peintre technique bi moo ëpp solo ajuwul nga gëm yàlla wala pour nga mën football ku gëm yàlla mën na football ku gëm yàlla boo neexee mën nga boo aayee bu fekkee mën nga sa métier war mën a maçon caméraman yii sax laajul ñu gëm yàlla pour ñu mën a def caméraman mais atte moom même fekkoon gëmoo yàlla da nga war a jub pour mën a atte ñun ñëpp bu ñu génnee ENAM dañuy jaar ENAM ñu jàngal ñu nan ngay dégloo nit ñi nan ngay bindee jugement bi nan ngay defee enquête et cetera mais bu loolu weesoo li tax yow boo demee bay waaj a atte nga war a bañ a faral sa mbokk ci kaw keneen ku dul sa mbokk loolu du xam-xam loolu maandu li tax yow bu fekkee nga war a nekk attekat ñu war la gaaral xaalis du bëri ñu la defal lii nga bañ loolu du question xam-xam loolu maandu lu tax nga war a nekk attekat mu am pression ñu ne la lii nga ne man du ma ko def loolu maandu la loolu jotewul dara ak xam-xam.